asalaamaaleykum mbokki internet yu Sénégal TV yéen a ngi ci seen émission amul tabou comme ni ñu leen koy waxee toujours ci njëlbeenu émission bi mooy émission bi nga xamante ne ni dafa garaaw be la plupart ñi fi jaar ñëpp dañuy dem ba seen kër xalaat ne oote ndax élément bi dugg na wala duggul bu duggulee nga effacé ko. donc bu boobaa day am tabou mais comme ñoom participer nañu te ils ont été avertis gisuma ne ñun dañoo war a effacer dara ci loolu nga xamante ne ni mooy émission bi comme li ma koy waxee rek un homme averti en vaut deux. émission bi dafa garaaw moo tax balaa nga ciy ñëw pour bokk ci na nga ko seetaat ko xoolaat ko ndax ñun nëbul ñu la ne la émission bi dafa garaaw kooku mooy ki nga xamante ne invité lay doon. keneen ki mooy ki nga xamante ne dafa gis lu mel ne amul tabou mu seetaan pour après muy def ay commentaires yu nga xamante ne ni yu négatif la parce que émission bi dafa garaaw bi nga xamante ne ni dafa romb garaaw li mooy émission amul tabou ki ñu invité tey nag ci sunu émission amul tabou moom moo nekk nii soxna si na nga def. sëñ Ousmane maa ngi fi maa ngi lay fay bu baax ci nuyu internet Sénégal TV di rafetlu invitation bi ci seen émission amul tabou. ah bon te yaa ko wax. waaw maa ko wax. oui c'est vrai. amul tabou. mooy lan. amul lu ñu nëbb. yaa garaaw de booy dama gis émission bi di commencer rek. nga simbi sa mbubu bi quoi non man remarque ko boobu laa njëkk a def. non mbubb mi nii la mel. non nee non taxawal mbubb mi nii la mel. mbubb mi nii la mel laa ci internet Sénégal TV nii la mel. gis nga defal ndànk de moo mel noonu taxawal ma xool taxawal. nii non nii la mel. soxna si taxawal bu dee am émission bi yëgal solal mbubu bi. nii la mel. wane sa bopp te commencé nga ñëw waxal yaay kan. non. ñaata ngay jar ak fooy jaayoo wax ñu. man la Eva la Tigresse ñu xam man la Awa Jaxte ñu gën maa xam ci Eva la Tigresse waa dëkk ba Tëngéej yaroo fa juddoo fa màggee fa fekk fa baax. Eva yaa ngi si émission bu gën a. waaw. Eva lan moo lay neex si sa àddina ma laaj la ko question bu njëkk si émission bi. lu ma gën a neex. pour ma laaj la ko lan nga bëgg ma njëkkee ko. xoolal rek. loolu la lu ma neex. waaw kii la rek loolu. lan nga commencé di mel ni kuy jooy te ak commencé. déedéet. ñu ngi si 35 secondes yi dañu nekk nii de. non jooy ma nag nuroo ma sax kuy jooy. Mose lan ngeen bëgg ma laaj la ko. Pourquoi la tigresse? Dame lan nga bëgg ma laaj ko. lan moo gën a neex si jaar-jaar. Bamba lan nga bëgg ma laaj ko. Est-ce que xam na émission bi mu toog nii man émission bi. dégg nga seen laaj. lan ngay tontu. ci lan tontu. si ñoom li ñu laaj fan ngay njëkk tontu jàpp nga ñett yëpp. waaw jàpp naa ñëpp waaw fi may njëkkee mooy Moussa mu nekk mooy la Tigresse wax naa ko dinaa ko waxaat la Tigresse sama fi ma doon sëy ñoo ma ko tuddee sama goro samay papa jëkkër ñoo ma tuddee woon la loolu Tigresse. xam naa nga dee naa ñamante rek. waaw. moo tax ñu tuddee la déedéet non ak yeneen ak yeneen foo passé togg affaire yooyu noonu. moo tax mu tuddee ma la Tigresse. xam nga ñun bala man sëy dañuy sëy ba. noonu laa waaj ba mu daw. non mu daw génn si biti yëre yi xotteeku ko. ñu ne nga lan man li may gis. waaw ba tey loolu mën naa nekk. yaa ngi parce que wala waxoon loolu wax ma ko. loolu wax ma ko. waaw daam ne daam wax daa fàtte ko salaat. lan moo la gën a marqué si sa jaar-jaar. sama jaar-jaar moom xam naa moom lu ma ci gën a marqué bu ñu ko commencé si émission bi dafay kii dafay jéem. dafay yàqu. dafay tukki waaw. waaw loolu moom moo tax xam naa point boobu ñu tegal si. waaw léegi beneen bi mooy est-ce que xam nga si émission bi nga nekk nga amul tabou. waaw xam naa xam ko moo tax ma toog fi. léegi si jaar-jaar boobu nga xamante ne ni moom mooy yàq émission bi fa la ñuy tàmbalee. sa jaar-jaar wax ñu. sama jaar-jaar comme leen ko waxee woon rek man moom
kii laa nu ñu koy waxatee sax xale laa mais ma teel a dund lu metti loolu aussi tamit ma dund lu metti dund lu neex moo tax àdduna dara jaaxul ci. lu metti li ak lu neex lu ñuy njëkkoon nekk. non lu neex li moom mooy bëri na nag mais bàyyi ma jox leen ci benn point lu ma gën a neex si sama àdduna mooy jour bi ma njëkkee am doom jour boobu noonu la moom gën a neex si sama àdduna jour bi ñu ma tuddee doom yow tamit jour bi ma gën a neex si àdduna waaw. li gën a naqari si sa àdduna. li ma gën a naqari si sama àdduna mooy bëri na de. jëmal ñu si match. mais day bëri. léegi ñu nga dul fàtte yooyu yam. waaw bokk na si nag ki nga xam ne moom moo ma yaroon sama yaay ki ma jàngaloon baax ki nga xam ne ba metti moom laa gis kooku ba mu gaañoo la dara sama tur si ànd. nga commencé jaay sa bopp di amatuloo ku la wax déet amatuloo ku la tere. nit ki buñ la yaree dangay jomba def dara te ñun ay kii lañ surtout man taaw laa man duma bon ma ànd ak bon parce que taaw laa fu ma taxaw ne dañ may dëgg may taaw di doomu nag bala moom sa dëkk ku mu gënul gënoo ma tëngéej ba mu taj ku fa baax mën nga bokkal du question loolu sax daf ma marqué parce que moom ma yoroon lépp moom nga def ba pare fekkewul sama dara. loolu mooy toujours daf lay arrivé ah. waaw loolu man moom gën a permettre aussi ñu gën a dellu si suñu jour bi ma divorcé aussi moom bokk na ci lu ma gën a metti ak yeneen ak yeneen daal. yeneen ak yeneen xuusal si beneen après ñëw si divorce bi. foo bëgg ma xuus. yu metti yi dolli ma beneen rek à part divorce bi ak sa tonton bu génn àdduna. waaw beneen bi moom mooy ba ma jógee nii damay liggéey média ma wéet si lool kenn jusqu'à présent ma wéet si kenn jàppale ma si kenn loolu ma loolu aussi bokk na ci lu tax gëmuñu la. waaw xëy na doorteel moom mel noonu yow mii sax sa doorteel lay métti keneen ñëpp ay mel ñëpp te koo fi gis muy wax ñu di ko déglu wala balaa wax buñ ko gisee muy ñëw ñu ne déglu leen kilifa gaañ yi kooku am na fu mu jaar moo tax lu mu manti doon na dañuy gëm suñu bopp xam lu ñu yëkkati. kan nga siy woo pour mu wéttali la. waaye ñëpp nag ñëpp laa si woo ñëpp. limal ma ñaari nit yoo xamante ne bu ñu ñëwoon toog sa wet dañ lay neex ñu wéttali la si yoon bi woowal ma leen ñaar ñooñu. nga ne leen kaay leen gunge ma si yoon bi ma nekk nii xam naa ne guddi na yàgg na metti na lëndëm na mais yéen rek laa si wóolu pour ngeen. waaw surtout famille rek famille rek maa ngi woo suñu waa famille yëpp xam nga rek ñun. kan nga siy tànn nga woo ko. ma si woo ñaar waaw. sama yaay. waxal ak moom. maa ngi koy woo ne ko. yaay. yaay booy Njaay Njaata Njaay borom yatu gaynde gi nee naa ko maa ngi lay woo si yoon bi metti na nga lëndëm na diis na mais maa ngi lay woo tamit nga jàpp ci ndax nga bokk nag ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ci sama combat ba mu neex ndax bu ëllëgee loo ci lekk rek danga koy tàkkamte ku mu sax dama lay woo naa la bu baax nag pour nga jàpp ci sama combat. amul keneen. non ñi si des bu neexee dañuy ñëw. mais bu naqaree. ñu naqaree dañuy dem moo tax sa journée ñaan yàlla neex. voilà mais Eva dañoo ñëw sa kër un jour. nga ne lundi ba vendredi fi ngay nekk. ma ne sa yaay déedéet araam ni koy naan sàngara. ñun jeudi lañ koy gis. mercredi jeudi vendredi. ma ne ko mercredi jeudi vendredi lañ koy gis. xanaa du loolu moo tax sa yaay ànd si du da ngay tàggoo fii nekk ci leneen. non. parce que da ngaa wax ne jour boobu da ngaa wax ne yow. lundi ba vendredi xam man moom ku ma xam-xam ne moom laa daan fay man maa dem na ba jamono neexul mu am leneen lu ma war moo tax ma tëb lundi bi am naa mais xam nga lundi ba jeudi ba vendredi dama ko daan fay si pour nga nekk si lu la neex deru ngay tàggoo ay liggéey mën ngaa nekk si lu la neex
mais nag bu boobaa da ngay weddi sa bopp. ñu ngi si émission. amul tam. yaay ñun gëj nañ ko gis sax yàgg na waaw bu dee dafay tàggu feneen naan mu ngi ñëw Sénégal TV man ça fait presque 1 mois wala. ay waay waaw man ça fait 1 mois gisuma la Eva wala 3 semaines boobu. du la loolu am na moom waaw loolu am na dafa am. donc yaay bu dee daf laa tàggu woon sama newul sama maa ngi koy doon gis ñu ngi si émission. amul tàggu. ànd nga ci li wax wala àndoo la ci li wax. non àndoon na si nag. non li mu wax am na wala amul. li nga wax ni waaw. non xam nañu su ma liggéeyul. non mais man li mu wax gëj naa la gis ça fait 3 semaines. waaw loolu yaa ngi di une semaine rek la nekk. ma dugal de. une semaine dong la. yaa ngi si émission amul tabu man gëj naa la gis. ça fait presque 3 semaines. une semaine waaw damay ñëw dama la fa la ñuy gis waaw mais yaa ngi ñëw. waaw damay mais dañuy parfois jiyoo quoi dañuy jiyoo. ok d'accord parce que demoon naa fi voyage. peut-être loolu moo tax. léegi lu lay naxar yi dëgg wax nga ñu ko lu lay neex tamit wax nga ñu ko ndax yow rancunier la ndax da ngay jàpp te doo bàyyi da ngay téye. waaw man damay baale waaye duma fàtte loolu mooy sama jikko te tamit jikko boobu rek moom moo sonal si man laa bëgg mu benn loolu moom damay baale mais du ko fàtte. am na koo mere dëgg te bu ma ko wax ne dama laa mere dëgg te mënuma la baal. duma ko baal sax am na ñu ma mere am na ñu ma mere. ñu bëri da nga waaw mere dëgg. waxal ma ak ñoom. non xam nañ seen bopp aw bu ma sax nekk naan kii ak kii ak kii am na ñu ma mere dëgg bu baax sax mu doon ndànk bu baax ma leen mën dëgg. yaa faatu ak bopp. non xam nañ seen bopp. yaa bintu yow ak Ngone ak Aïda ak Fatou ak Aïssata ak Malaay ak Mamadou ak Abdoulaye. doo tudd ñu loolu sax tudd ñan la. non xam nañ seen bopp nañ bàyyi noonu rek. léegi lan moo xew ba mënuloo leen fàtte te mënuloo leen jégal dëgg lan la dañ laa sol da ngaa def dara ba pare miim ko lan la parce que léegi tamit yéen a ngi def ay jubali ba pare te du ngeen ko kenn tëggu ko. dëgg la waaw mais Eva dimbali ma nga wax dëgg te yàlla tax lu nga xamante ne ni yow def nga erreur te nga nangu ne sa erreur la ñu xase la ko mu naxari la gannaaw bi nga ma waxee ñooñu lan moo la boole ak ñoom si wàll boobu. waaw man yàlla moo def loolu nag man moom côté boobu man moom su ma nekkul si dëgg ndax nga xam ne yow Eva ñi nekk si dëgg nga sëgg mu jàll sax man su ma xasee ba xam loolu damay pare si yow man damay bëgg su ma nekkul si dëgg man lii ak lii nekkul si dëgg. léegi ñooñu la laa leen mere te du ma ko fàtte mën naa nekk ak ñoom nii du ma ko fàtte mais heure bu ma leen gisee ñoom ñi ngi wax ak man dañuy foog ni ñi maa ngi dégg li ñuy wax dégguma ko sax maa ngi xalaat ay affaire de sauce ay moo tax aw ma xarit man aw affaire de xarit. sos lan lañ lay sosal da ngay cagatu da ngay naan sàngara da ngay mandi da ngay am jëkkër am far da ngay raye da ngay jaay dorog lan lay sosal. waaw li lay sosal mooy liggéeyul lay taxawaal. yooyu lañ lay liggéeyul lay taxawaal parce que xam nañu yoroo xaalis dana koy taxawaal sax na di nga yor xaalis di nga yor kii mais ñoom seen kii mooy liggéeyu day kii am na si suñu famille am na si mbedd parce que yàlla mooy def loolu ku ray say noonu ku ray say mbokk say noonu jeex. loolu wolof boobu dëgg la. dëgg la. da nga ko gëm. dama ko gëm. mais gërëfaat bi nga sol te liggéeyuloo ak tibéy lañ daal di yeeg yow da ngay sañse rek nga ne yow duñ la ko waxal. nga ne kenn du ko tudd. nga ne ko dul kii sax dina ci mais xoolal loxo yi te émission bi da laa bett de su ma la waxoon ne la tey jii dañu war a def émission leneen ngay sol da nga ñëw rek mu dugal la n'est-ce pas. waaw loolu am na. ndax maa bett daf laa bett ak ni nga mel. boo jëlee li ngay sañse. waaw xam nga ñun ñàkk njariñ lañ xam. maa ngi liggéey fii. waaw. maa ngi liggéey fii. yaa ngi liggéey fii si jàmbaari kër gi la bokk. mais damay def commerce damay jaay cuuraay damay jaay dàll. damay jaay yooyu noonu waaw yooyu noonu ay fere yooyu noonu. yu bëri dama koy jaay. dama affaire bi non. yaa ngi may dégg. yooyu noonu yëpp dama koy jaay. tey jii jegewu ma sax li may waxal jegewu ma sax. lan lay waxal cagal la. waaw yooyu noonu. da nga yor style cagal la. loolu mooy c'est vrai.
da nga yor style caga. non yàlla mooy def loo xam nga man. ak style giwin. non mais c'est vrai. da nga koy kii. non sama caméra wax dëgg la dañoo ne yow dara moo ne. yow fan nga ne. ban émission nga ne. non gars yi ban émission nga ne. amul nag. amul tabu. amul tabu. gis nga. waaw amul luñ ciy nëbb. waaw te lu mais des c'est gars yi vrai kenn da du nga ko yor style bi quoi. waaw mën na nekk nag. yaa ngi moom. mais nit ki comme nu muy soloo nii. la France est souvent trompeuse. mais lan moo tax yéen ngeen bëgg di wane image yoo xamante ne nii nekkul si yéen. man yàlla def greffage buy dëkkërale. ba muy sëy sax nii laa def ni aw dindi xam nga sànq ñu dañuy toog rek ñëpp gëstu mbir maa ngi ko bëgg a gis nga te bu ma ko tuddee rek gën ko simbi te maa ngi ko bëgg a aj boobu ba léegi nga bañ ajal ma gis nga. non moo tax nit ñi léegi nga ne kenn du ko tudd. nit ñi lu ñu bëri dañuy yor sa seen ëmb fóot ñëw di la xayul sa yére nit ki loo xool ci nit rek moom ngay gis. fekk yow yaa ngi ko bàyyi sa kër wala yaa ngi ko bàyyi sa kër mu nekk sa biir néeg. benn waaye nee na ma gars yi dañuy lijjanti gars yi ba fàtte seen bopp. barki yonent bi loolu moom dëgg la. nee na gars yi di dem di régler ci affaire yi di ko lijjanti di gérer seen bopp. ñoom du ñu gérer dara lu dul. te man yàlla moo ma def loolu jël sa caméra nga dugg Tëngéej fu ma nekkul man ku baax man nga bokkal bu yàlla doon fay coono kenn du ma la pare. mais nag da ngaa yor histoire caga. waaw yàlla mooy def loolu man dama neex sama bopp. dama neex waaw man dama neex. kay testé ko. ki may testé juddoogul. Mose tegal bàyyi la testé woon nañ ma bàyyi ma ne toggaaree xaaral ñu testé ma. testé woon nañ ko ñu bàyyiwaat ñu xool ñu testé ko si testé boobu la ñuy dugg. waaw am na position bu la neex. boo xamante ne waa ji moom nga doon bëgg mu di la fa jàpp. am na fu mu la doon téye ba si yàgg changé position bi nga mere ko. xam nga wala mu téye la si benn position boo xamante ne nii dafay jàmbale. xam nga gis nga léegi nag ñooy la ngeen bëgg. ban position moo leen gënoon a neex bu la waa ji daan téye loolu du mu bàyyi ko. non ay affaire de position yooyu moom sëy moom boo ci nekkee da ngay def it kuy sëy boo si nekkee da ngay sëy ba mu neex def li ngay def si sëy li kuy sëy. waaw parce que si sëy la ñu wax sax. waaw li ngay def yëpp nag kuy sëy. macha allah nag fu ma demoon ba génnaat fa bàyyi naa fa trace. te mu leer. waa ji daal da mu war a daal dee wala day dox bi jëm bi. yàlla nag mooy neexal suñu diggante. trace lam trace bi. trace mooy lu baax rek. da nga ko gaañ. non. day soox. daa handicapé. dara dal ko. yàlla moo jël suñu diggante. trace bi laal nga fa bàyyi. lu baax daf lay topp ba léegi nii. non. waaw daf may topp. am na jabar. am na jabar yaa ngi tendance jabaram kon instant yi nii. daf may topp. madame sa jëkkër dafay topp. Eva. mën na am nag daf koy wax pour bonal sa xolam. waaw mën na am day xàññi mais bu ko bàyyi sax xel moom la rek bu ko safoon waa ji dina ko jël du ko bàyyi quoi. léegi nag bu ko waa ji di topp moom pertement am la mais du pertement wu waa ji. parce que fa ñuy daje ban auberge ngeen di daje léegi. non man maa ko auberge. maa la kañ ngeen di nangu. du caaxaan bi ngeen si affaire bi ñamaato. non. déedéet. non du caaxaan. barki yonent bi laa lay waatal. seetal yàlla waaye. yàlla tax way wax. at mi nga kiiwal nii. yàggul mi ngi soog am ay 1 an. d'accord mi ngi soog a am 1 an. 1 an dina neex kii la fi. waaye dama laa xamee juróomi fan. boo ne ma lim la nag ma lim. lim. yow yaa ngi ci émission amul tabu de. man lim loo ma rek man nag miin de. da nga may lim loo wala déedéet man lim loo ma la ndax xamaloo ma bàyyil ma lim am. mécanicien bi ne. bu yàq sama émission ah. yaa ngi si émission si ban émission nga ne. ban émission nga ne. yaa ngi si ban émission. mécanicien bi ne si garage atelier ba nekk sa fële waa ñarutul waa ji noppi jooju borom verre yi te papa moom xaalis ci la tudd Dame Sénégal bàyyi sabotage bi yaa ngi si émission
da ngay tabbu. man aw ma ay kii. léegi li man kii fi ne léegi kii fi ne man mécanicien moom xam naa ko moom. waaw moo fi ne nag. moom moo fi ne waaw moo fi ne. sincèrement yow moom xam naa la. waaw. te de sincèrement am dama koy tooñ noonu rek ah mais mécanicien bi moom wóor na ma ne moom nga ma wanoon de. waaw ne ma mécanicien loolu laa la wanoon tey sànq da ngaa dugg fu am solo. te bala nga fee génn dama am lu ma si bëgg a cabaxal. gis nga sëy ren bi ñàmbi la kenn xamul fu mu jógee te tamit chance la tey jii mën nga nekk ci sëy mu neex lool. man ku ne ma woon tey dinaa génnaat ci sëy ba ñëwaat di liggéeyaat nii du ma ko gëm mais nit ñi ñooy comme li ma la ko waxee rek dañuy bàyyi seen li ñu war a lijjanti di lijjanti yi fi jàmm. sëy leen seen sëy yi ngeen bàyyi yi sëy parce que man gis naa leen sama yaay laay bële ma yor fële na leen di ma jaamu ñu ne ko waroo ko jaamu sëy yi xewi yooyu déglu yu gën a garaaw yooyu dañuy def ak yan dañuy nekk saa ñu sëy seen sëy déedéet dañuy gis ki nga xam ne sëy na ba génn ñu koy lëxmat di xool te nit ki loo xool moom ngay gis sëy rendu ñàmbi la kenn xamul fu muy dogee. yàlla mooy def loolu ci nit man ak ki ma doon sëyal yàlla moo jeexal suñu diggante ñu am ay doom ba tey dara ñaawul foo amul doom sax loo fa ñaawal waxuma la foo am ay doom looloo gën a garaaw. barki yonent bi bu nu amee ay doom dañuy man di gisante waat di wax doom ji laay jox sama dépense ak sama kii moo feebar dama koy yóbbu hôpital ak dañu ko kii ak di régler seen code nag. donc pertement lay nekk si yow benn instant. est-ce que amul ba benn moment nga sentir ne da ngaa perte. parce que su fekkee waa ji yéen a ngi gisante fi mu nekk nii. nga koy mosal. xanaa la nga waroon a mu ñëw waaw ah. mosal lay ba xam dañ naa nii rek. yow wax ji du ci bàyyi xam dañ naa nii rek nga ne nii. yéen waay doo nga lañ gis nga mën a nga lañ moom mooy wax demal ma dara léegi affaire boobu problème boobu mooy posé wu daf lay yomb parce que dafa mel ni que léegi dafa mel ni yaa ngi bëgg dugg si émission am yaa ngi bëgg a jaxase tabu bi nag sincèrement est-ce que benn moment waa ji ñëwaatu mu mel ni que sa jëkkër moo fi nekk benn tey jii muy nekk kër gi parce que gis naa la sa chambre da nga ko defar ba mu baax sa nekk te heure bu ne ngay recevoir man dama la recevoir léegi nag waa ji su fekkente ne nii dafa ñëw nga entré ko foofu noonu si kër gi mu ne ay doomam lay seet si ban heure lay ñibbi. non yàlla rek nag moo tax may wax bañ divorcé ba suñu dama fen nag topp na ma. day ñëw sa kër. non benn instant toppoon nañu pour ñu nekk mais mënutul woon ne am na ñu bëri dañu la wax lekk ginnaaw bëggatoo ko lekk nangul ngeen nekkaat ngeen nga lekk xaalis ñam na ñamaat non sincèrement si kàttanu yàlla affaire baa ngi bañ de xoolal Seydina Mohamed musuñu koo sekkaa sax toog nii di waxtaan nii musul am ñëw na sa kër ba ay ban heure suñu kër dafay ñëw tabax ba fa nekk moo koy tabax même affaire bu garaaw mais man ak moom sekkuñu dara madame sa jëkkër buy liggéey ji toppal ci ginnaawam bu duggee ko ñoom la tigresse boo mënulee dugg na nga toog ci biti waaw boo dégg boo yi man ak moom ay jigéen lañ ak ay càmm lañ ak moo wóoradi nag dugg na si gàm bu garaaw nag ak nag moo wóoradi nee na fu mu nekk daf fay bàyyi trace léegi su fekkente ne ni da ngay dégg tiroir bi naan xoos ba déggatoo ko rek ñëwal vérifier si la lañ nekk parce que diggante kii ak kii lu ne moo ci mën a nekk léegi position yi sa position préférée ban la woon boo xamante ne waa ji bu la daan jàpp foofu da ngay kontaan sa rongoñ ji day génne wala boo ko daan jàpp moom position préférée bi ngay njëkkee ak sa position préférée fan la daan jàpp nga yëg sa bopp bu fekkoon ni ñu ngi sëy ba tey amuloo tabbu de yaa ngi dégg nga dama lay wax bu fekkoon ni ñu ngi doon sëy boo ma ko laajee dama la koy wax ba mu neex émission amul tabbu lañ def mais foofu moom doo si mën a dugg parce que bu yàggee tooñ lay nekk parce que nekkatu bi man ak ok moom léegi mais yow fan la daan paye ngay kontaan non foofu moom kii wu émission amul tabbu la de mais xam naa loolu yaa ngi tabbu de xam naa loolu bul tabbu waaye sama jigéen non bàyyi ma rek yaa joxewul sa bàyyi foofu nga ne doo tabbu mais si yeneen mais foofu moom damay bañ a tooñ mbokk yi nga xamante ne ni yéen a ngi ñuy dab si émission bi nga xamante ne ni moom mooy amul tabbu muy émission bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw
ki ñu koy defal dinañ ko wax balaa muy commencer nag émission bi dafa garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw mais en général dañuy dem ba seen kër woote ne dimbali ma émission bi nañ ko effacer te avertir nañ leen avertir waat leen est-ce que sentiroo fi mu nekk nii balaa ñu xuus si biir émission bi loo sentir ne dañ kaa war a dindi fi mu nekk nii parce que am na loo xamante ne ni commencé na leen tiital dañuy continuer wala dañuy àggali. non kon ñu romb nii. amuma si dara lu ma si din luñ fiy dindi wala lu ñuy kii. kon mën nañu xuus. waaw mën ngaa wax lu la neex. ok pare naa pour tontu. mais tontu ma kon si kon position. non foofu moom lu ma ko parce que budul dara damaa yor ay doom. waaw mais loolu si dara. garaawal bàyyi buggal feneen. mais parce que position yi léegi ok yow du sa position. mais jigéen ban position nga koy conseil. ah man xaw ma ñoom ñoo xam bu leen neex rek. conseil quoi conseil parce que si rubrique mooy conseil quoi. jigéen boo gis am na lu muy woyaale moom ku nekk am na lu lay daaneel. waaw boo ko conseillé ne que bii tamit te boobu daaneelu ko rek tamit ak ay sonal. daanu nga wax ban la ci. daaneel non xaw ma man moom ay saa aw ma benn kii boo xam ne mën naa kaa wax jigéen ñi. xaw ma koy kii ku nekk yow daal yaa xam sa cëggal bi. mais yow amuloo looy conseiller góor aussi ne ko jàppal ma foofu jigéen en général. góor tamit parce que gars yi daal kenn dafa toog ñoom xam ne. gars yi kenn dafa toog. waaw ñëpp xam ne. ku ne xam na. ok mais benn moment est-ce que mus na la arrivé durant 1 an yi nga xamante ne ni alors sëyuloo nga toog ba namm góor parce que nit nga tamit da ngay lekk borom mus na la dal. parce que góor yaa ngi sawet toujours quoi. parce que sax loo gis rek toog tal la ak tolluwaay ba pare tamit am na loo xam ni booy soo ba duggee si sëy moom ba génn si loo ci commencé nay doon lu leer loo ci commencé rek moom ngay continuer sant nañ yàlla bu baax nag may nañu xolu muñ waaw ak yeneen yoo xam ne suñu demee bay def yenn yi sax dinañ xalaat. d'accord. waaw ba pare comme sama genre yi yàlla bu la teelee may ay tuut tànk rek baare na la du bëri boo demee mooy def dara kon yow. ba pare nga nekk si famille boo xam ne kenn bonu si kenn baaxu si kenn bonu si ñoom ñëpp a baax. xam naa tey bu ñu ma gisee si émission bi dinañu am mbetteel lool parce que dinaa nan lañ may oowee di sax waa kër ga. mën a julli. mën a julli. waaw bi ñu gisee mën a julli ñu wax wax yi dinaa ñëw waaw mën a julli moom mu fël la nii tey quoi. waaw loolu liggéey bee ko laaj. liggéey bi moo ko laaj. donc loolu mooy wax wane aussi kanamu Awa ci melokaan bi nga xamante ne ni peut-être noonu la mel est-ce que tu es obligé nga def persil bi def style bi génn affaire yi parce que da ngay liggéey. déedéet man lii ba may sëy sax dama ko defoon parce que ba ma ko may fàttaliku ba may woo sama jëkkër téléphone ma nekk dama ko bëgg a def mu ne ma bu la dul gaañ rek bu dee du la gaañ ko defal rek ma ne ko daf ma neex parce que man dama bëgg ami mbeng ma ne ko daf ma neex mu ne ma bu fekkee bàyyi ma waaye damay liggéey bu dee du la gaañ rek defal ba ma ko defee mu wàcce mu ne ma lii dafa rafet gaañu la ma ne ko déedéet nekkul damaa bàyyi ba divorce li am na si man 3 ans xaw ma 4 ans yàgg na. ah d'accord kon 3 ans ba léegi persil bi mu ngi ci moom. ba léegi la Tigresse ñu ngi xuus dugg si waxtaan bi ay cuuraay ay fer ay string ay xam bagage yooyu noonu yan nga gën di jàppale ban nga gën a ëpp ñaxte ak góor ñi ak jigéen ñi ña ñooy say client yan nga ëpp di jaay. waaw man jigéen ñi parce que kii boobu loolu moom yàgg naa si jaayi cuuraay yooyu noonu man damaa bëgg yàgg bëgg commerce mais sama jaay yam na wax dëgg yàlla jigéen ñi la. ban moo gën a jar ban string bi moo gën a jar wala fer bi ñu bind xaw ma nan moo gën a jar wala. cuuraay bi moo gën a. waaw comme fer bi aussi tamit bi ñu bind tur bi jar cuuraay bi aussi tamit yooyu maanaam jigéen moom moo bëgg ay bagages yu. ok en parlant de bagages yooyu noonu parce que en général experts yi dañuy dem ak yow ba benn moment boo xamante ne bagages yooyu dañu lay sonal da ngay tekki fer yi parce que da lay kepp wala waa ji mu lay jaay doole boo xamante ne ni yow affaire yooyu dafay mel ni accessoire yooyu dafay mel ni amatul njëriñ quoi.
est-ce que affaire yooyu dafa am vraiment. bëgguñu am nañu góor yu am nañu tamit loolu lañ bëgg parce que yooyu loolu suñu cosaan la faire day yëngal góor yooyu noonu suñu cosaan la mënu fee kii. waaw dafa bokk ci salañ yu jigéen ay fekk yooyu noonu cuuraay yooyu noonu day tax sax ku la gis bu ko fekk sa néeg daf gennaaw danaa néegu célibataire sama néeg boo fa duggee gisoo fa ay cuuraay ay yooyu noonu parce que célibataire la. bu ma duggee si néegam nag liggéeyam ma de ma 20 personnes ànd ma man rek yàlla muy tiim xam nga loolu. ñaar fukki nit moom doo ko fay ñëw. loolu la yàlla demee ñooñu bañ demee moom ñëw. loolu la yàlla demeewul noonu. loolu la yàlla demeewul noonu ñu ngi ree dañ leen di naan man ànd ma ko man toog. ñëw dafa. saa yi muy ñëw sax damay or dañ may neex ne maa doole suñu kër waaw dem nañ ba di ma forcé du ma fa def dara te sama ay laay àndal ñu bari laay àndal mosuma ànd man rek voilà donc mbokki internet yi. li mooy seen émission amul tabou. dafay loo sentir si émission bi. waaw émission bi moom liggéey yàlla tiitoon naa nag. lu la tiital. waaw foogoon naa ne daal mooy loolu daal moo tax ba ma ko waxee nee naa benn instant nee naa tekk ba pare ma ne xaaral ma kii rek. amul kii daal maanaam daal li ngay dund rek lañ lay laaj li day la laaj sax loo xam ne du ko dara. ban góor moo lay neex nga gis ko nii rek ngay am envie sëy ak moom am ak moom rapport sexuel. waaw man góor la nan lay mel góor boobu. man nag man wax dëgg yàlla rek moo tax may wax man su ma gisee sax ñu naan jigéen am na jigéen ñuy doxaan góor daf may jaaxal man musuma koo def man jigéen góor gi may bëgg gi ma nekkal nii sax laa ci njëkkee si kaw danga may bëgg yërëm ma jàppale ma ci lu ma ne. di la jox xaalis. non man yareewuñ ma woon noonu ba ni may sëyee du xaalis ci télé laa toog mu may gis xaalis te boobu nag dama jékk ba yàqu mel ma woon sax tey gën a jekk nag. boobu laa gën a jékk ba yàqu te xaalis taxul woon mu dugg si ay affaire de xaalis chaque jour dangay dégg ma koy tooñante ak sama collègue comme daal bu mu tax nit di kii dara man xaalis fukk ma man benn na nga am yërmande si man xam man maay kan bañ maa topp ndax damaa bëri jukko damaa gaaw a mer nga comprendre ma góor googu laa mën a nekkal. dee ko gérer ay caprice am loolu la wax dafa gaaw a mer nga di ko naxtaan di ko tooñ. di ko baalu di ko raamal di ko fóon di ko song di ko diri si lal bi di ko patamee ci lal di ko ñamaxee moom loolu lay bëgg donc boo mënee gérer loolu rek. boobu na fekk nga am dem jàkk ba pare doo nga patam. man de xamuma en tout cas booy bi ma gisoon ne dafa lewet daal verre blanc la takk ci booy bi di waaj a quoi borom bi verre blanc daal man. lu yàlla xam doy na léegi mu takk ay doigts fumé mais booy bi day takk ay verre blanc. day liggéey te kooku daa booba yaa. bu guddee day yaa ma gën a xam man de xaw ma si dara. léegi lan la des ban góor moo lay neex ban xeetu góor moo lay neex. mooy comme li ma la wax maanaam si forme beeg si yooyu laay wax daal xam nga. non nag yooyu laa te mosuloo sa xel dem ba nekk si góor nga dem mosuloo doxal góor dem. musul am ci àdduna te du am. da nga am film mu xamante ak jigéen moo tax ñu jël si film waaw. mais doy jigéen ba mu tegee sax sa loxo ba teggi la. yaa ngi sa loxo boobu ba léegi. dama gis non da nga am film lesbienne. waaw loolu moom wax kii nañ ko si lesbienne nu muy mel. bon en fait mooy ki la oo woon téléphone. waaw. ba nga si ba mu seetaanee sa film bi. alors mu di la aborder mosuloo dund loolu. mosuloo dund lu ñu mel mais mosuñu la wax ne da nga yor style boobu. mosul jigéen mosuloo dab aussi aborder la. xalaatu bu ko te bu ma dabee dootul dabati non ba nga ñamaxee ko ba bàyyi ko voilà. bu la dabee dootul dabati mooy la. non yooyu moom kii moom. musul am. ok d'accord léegi la tigresse benn tey ki lay bëgg yow dafay ñëw yor say doom wala dafay yor ay doomu boppam rek quoi wala da ngay ñëwaat nekk deuxième position wala ndax sens mun na amaat nga delluwaat si waa ji nga doon si yéen. non man nag instant yi nii moom comme delluwaat si waa ji moom
waxuma du amaan nii. ça va amoo sens borom verre blanc yi. nekk ak sens. kon mën na ñëwaat ba léegi parce que doom yi la waaw. mënuma delluwaat ak si moom. yow li nga wax fii léegi nga ne mënuma wax ne du ma delluwaat si moom. déedéet ma ne borom verre blanc yi amoo sens. yow yaa ma dégg dama ni moom mënuma delluwaat waxuma duma delluwaat si moom ndax xam naa ni loolu lu rëy lay doon. mais man buñ may bàyyeeg sama xel rek du ma delluwaat si moom te nag sax na dama pare waatoo pour nekkal aawam su may nekkal ñaareel lay doon. d'accord ki nga nekkal dafa am soxna ba pare. waaw. borom verre blanc yi yow yor nga soxna di waxaan moo xamoo sa jabar dinaa ko wax li nga nekk si dëkk bi léegi sëy bu njëkk bi lan nga woon aaw nga woon wala. aaw laa woon man aaw laa woon à l'âge de 19 20 ans laa doon sëy. ok léegi nga nekkoon aawo ndax bañoon nga wujj si jamono boobu. waaw bañoon naa bëgguma ko woon moo tax lépp dama ko daan matale. secret baa ngi noonu. ñoom du ñu bëgg mukk. ku leen fekk si waaye dañuy fekk di waate yow boo bëggee takk soxna préparé dëgg bañ amul dara sa néeg bii bañ baa danga kiiwee suñoo kii def nii man maa la doon jàppale ma kii mu ñël la nii daal di kii nii léegi nii ba mu kii nii ba mu kii ba baaram jéef mu ne nii këmm nag amatul dara lu ma wax mu ne léegi booy takk ji jabar dama la jox secret da ngay takk ba war a taxaw si mbedd mi nekk ba ma amulee dara yaa fi ne woon ba ma kii ba léegi takk naa da ngay xas sa bopp ba pare déglu ko nag moom du amati dara lu mu wax fukk yi daal matal ko. mais instant yii nii mënuñ gars yi awa yi mënuñoo bañ ñaare mënul yaa ngi door a xam loolu. waaw nga génne ba ma génne waa. gis naa si benn mère bu ñàkk jom na ma yàlla baal dama ko mere parce que mère bi jëkkëram daf ko jooytu fu ne pour am yeneen ni soxna mais mère bi da ko bañ bëtt di si suuf. non affaire boobu su ma koy wax sax sama xol day jeex xoolal ba jëkkëram dund loolu ba dee. mu dem nekk 4e position si ay xale yu taw. di defar ba mu baax xoolal beesaat rajeunir di oddu ay sër di jàgër di def ba mu baax. te jëkkëram waaw te daf ko bañal jëkkëram say tëy na ñaari yoon. mu tas ko loolu dafa maa metti loolu. mooy lu ma metti boo ma laajoon lu la metti loolu la donc loolu dafa am donc yéen téye leen kàcc mooy li ma leen di wax rek téye leen jigéen ñi yéen nañu bëgg. góor bu nooy ak góor bu dëgër bu la gën a. góor bu si sëy wala. waaw si sëy. si sëy waaw góor moom bu nooyee da lay la dëgg yàlla maanaam bu kiiwee daf lay la ko moom rapport sexuel bu yàgg ak bu gaaw bu 5 minutes ak bu 1 heure de temps bu la gën a. bu ñëw baax na. non parce que dégg naa bu 1 heure de temps bi des fois da ngeen dem ba sonn est-ce que nit dina dem ba étouffé waa ji di. kontaan waa ji di kontaan jàpp ne moom moo bàkk njaag fekk ku jigéen gi moom doyal la loolu day am. waaw loolu day am. mos na la arrivé waa ji pare te pare loo. non. mosul am. non mosul toujours dafa doon. dañuy pare ndoo. da ngeen di pare ndoo. ok d'accord léegi aussi il paraît que des fois da ngeen di def semblant ay di soupirer fekk yëgu leen dara xoolal. ay waay waaw fekk dina ko waaj xoolal mu naan nii. xoolal fekk da ngeen koy nax. fekk da ngeen koy nax xoolal mu naan nii. ñàkk tooy ñëw xoolal fekk moom du ci dara yaa ngi may kii de xam nga ne ma di ngeen da ngeen naxaate si affaire boobu noonu waaw mën naa ne. waaw loolu yëpp mën naa ne. nekk na de dañ ma ko waxam. waaw bu ñu ko waxee rek. am na de yow sa sumbu mi ngir yàlla ngir may yonente bi nag bu may simbi boobu ba léegi rek laaj am naa. waaw loolu bu ñu la ko waxee rek am na nga xam naa ki la ko wax aussi tamit dund. mais loolu métti na de. am na waaw. ngay rëy sa bopp fekk moom yëgul dara nga pare naa nii mu ne loolu day am sincèrement dund nga loolu. dund ma ko. ok dund ok léegi beneen bi mooy. rëy ba comme ni ngand lu tëjoo
muy soupir ok léegi la tigresse li nga xamante ne nii mooy bu démb doonoon tey si sa sëy si sa néegu sëy lan nga xalaat ne yow yaa tooñ tey nga war a jàkkaarloog sa waay ne ko ba sàngam waxtu nangam parce que doone mu ne durant temps bi ngeen def ñaata année ngeen def est-ce que amuloo loo comprendre tey gannaaw bi nga tasee sa sëy comprendre loo ko woon ñu doon la ko expliquer doon la ko wax bàyyi bi la ko comprendre loo ba sonn bugguloo ko comprendre tey bi nga demee ba génnee si sa sëy nga ne neexul ba neexul fii ak fii man maa tooñ nga jàkkaarloo ak moom ne ko fii ak fii day mosuma gëm ne man maa tooñ waaye ba ma demee ba toog ba xalaat te génne si sëy bi xam naa ne man maa tooñ waaye yow mi nga xamante ne nii yaa ngi dugg si sëy wala yow mi nga xamante ne nekk nga si sëy defal lii def lii parce que man bu ma defee lii moo ma dal loolu lan lay doon. non man nag bu wax dëgg yàlla de yàlla dëgg rek la bëgg ba ma divorcé ba tey am lu muy regretté sama sëy. d'accord mais am nga loo tooñ loo xamante ne xalaat nga ne ma yow yaa tooñ benn bés loolu laa mën na leen. waaw loolu mënul ñàkk. te mosoo ko accepté bi nga génnee si sëy bi nga ko door a accepté. non man moom su ma tooñee rek yàlla moo def loo sax man su ma tooñee sax damay xam ne man maa tooñ. tuuti regret si bi nga génnee si sëy bi ngay door a comprendre ne lii. non loolu amul. amul dara loo xamante ne loolu kiiwul man ci ba ma ci nekkee rek boo nee ma yaa tooñ rek damay kii. da ngay nangu léegi est-ce que am na koo xamante ne nii daf laa tooñoon ba mu wóor la ne daf laa tooñ nga bëgg ko baal wala am na koo xamante ne nii yow yaa ko tooñ nga dem ba jamono dox nga xam ne kii yow yaa ko tooñ nga bëgg ko baalu te gisuloo ko nga war ko baalu fii am na koo mës a tooñ de la tigresse. waaw am na bëri na parce que. léegi ñooñu noonu jàkkaarloo wala ak ñoom nga fàttali leen da ngeen jote woon nga baalu leen bu dee. déedéet amul. kon da ngaa bëgg wax ne yow tu es parfait. yow doo nit ki mën nga kaa tooñ sax te doo yëg ni tooñ nga. mais ko loo yëg. man lenn daal laa mën a wax mooy. ki ñi nga xam ne man maa leen di tooñ. maa ngi leen di jéggal. waxuma loolu mais loo fàttaliku ne man man maa tooñ mais rusoon naa jàkkaarloo nit ki ne ko man maa la tooñ. non loolu moom. fàttaliku yow yi nga xuloo ak nit yëpp ñoo la tooñ. non mën naa leen tooñ sax mais mooy loolu. mën naa leen jéggalu ni ñu baal ñi ma tooñ aussi ma baal. mais ñoo xamante ne ni yow yaa leen tooñoon nga dem ba jamono dox nga xalaat ne man maa tooñoon diw dama kaa war a baal comme man Fou Malade dama kaa mës a fekk aéroport muy teeru sa ñagas. maa koy saluer de passage pour mu baal ma. mu ñëwee nii rek mu jël si ñagas maa ngi nekkoon damaa yoroon sécurité bi ma repoussé ko bu ma ko repoussé ñuy waxtaan ma boobu mu ngi def plateau benn émission si télé bi di teg ay pneu ak ay affaire yooyu noonu baax mu ne waa kii fi tof yi muy def nii noonu ndekete boobu man maa amul woon expérience comprendre la mu doon def si jamono boobu noonu quoi kon yow big up again comprendre nga lu nu comprendre lu woon si jamono yooyu parce que dafa voyagé woon après bi ma génne nag laa xam yeneen culture yi ma comprendre ndekete lu waa ji di wax naan xam nga ku voyagé wul bombe bu nga xamante ne ni bombe ambulant la donc c'est vrai des fois voyager aussi dafa baax pour gis yeneen culture xam yeneen la tigresse yaa ngi toujours si émission amul tab voilà léegi am na loo xamante ne ni bëgg nga ko conseiller góor boo xamante ne ni bëgguloo sa doom mel comme góor boobu moo xam ndax dafay jàppale jabaram da koy fóotal da koy paasel da koy toggal ndax bëgg nga sa doom màgg di defal loolu jabaram. waaw bëgg naa kay. sa doom bi nga jur bëgg nga muy fóotal jabaram di ko paasel di ko dëbbal. loolu du kii loolu du ñàkk fayda loolu chaque jour rek yow da ngay kii sa mbëggeel ci moom da ngay war ni ko chaque jour maa ngi gën a bëgg yooyu du ñàkk fayda. boo amee goro sa goro bi am doom boo xamante ne ni mat na majeur na léegi moom bu xëyee le matin day xëy 6 heures du matin jàpp julli defaral néegam après tëdd ba 14 heures parce que doomam waaw sama doom waaw parce que sa moom sa doom bu jigéen jabaram waaw sama doom bu jigéen mooy sama sa doom bu góor waaw jabaram sa goro boobu
def loolu parce que am na moom tamit doom bu mag boo xamante ne mun na ko defal liggéey bi mu xëy tëdd ba 14 heures daf lay neex wala daf lay naqari. waaw man moom wax dëgg yàlla mën na maa neex mën na maa nakari. ndax la mën na maa nakari lu tax du xalaatuma man fu ma jaar xalaatuma lu sonal doomu jaar bi nga xam ne dafa jógee këram ñëw ci sëy si sama doom bi n'est-ce pas loolu nga wax. loolu xalaatuma sonal doomu jàmm bañ ma ko defee dafa metti woon si man lool. nit ka mos a def nee na. waaw mu metti woon nag si man lool moo tax xalaatuma du sonal doomu jàmm. waaw parce que bi ñu tegee homeless bi benn milliardaire ñëw solo en homeless alors di deedeelu benn homeless moo ñëw dimbali ko. waaw mooy ku amul fu mu dëkk. bi ko homeless bi dimbalee defal ko café defal ko li mu jël milliards yi mu mooyoon may ko parce que homeless boobu dund na mbirum homeless kon xam na li nekk ci. li nekk coono boobu kon loolu doo ko def parce que dund nga ko. man duma ko def man duma sonal jabar man ñëpp su ma amoon mbiru goro yooyu dama leen di yamale. loolu moo koy parce que amagul waaw. waaw du ma leen sonal. waaw ndax bu boobaa tamit day répété wu. waaw léegi bu tëddee ba 14 heures tamit da nga koy bàyyi neexu la neexuma. neexuma mais dama koy bàyyi waaye tamit dinaa ko jéem a xëcc. fekk moom am na goro bu koy doomam mu koy jàppale parce que. waaw dafa wàcc parce que sëy na ba am doom bu ko jàppale su ko neexee. boo sëyee ba am doom bu la jàppale nee na mun nga def loolu. léegi li nga xamante ne ni mooy yow boo amoon xaalis nooy def sa xaalis bu bëree ba bëri. waaw laaj moom lu neex. kon njambaanal ba mu saf. laaj yow du ma neex. ñëwal laaj nga laaj bu laa jàmm. kon ñëwal man boobu yow ne ñu ma laaj boobu ba léegi laaj maa ngi jégalu. loolu rek moo ma neex man dara ñoruma. ndeysaan. lu dul jàkk ak ndonga daara yi nekk si mbedd mi keroog yàggul dara mi ngi soog a am moom ay 4 jours yooyu noonu ma wàcc si ma jógee ville wàcc si tataay bi rek fekk benn ndonga daara ñu dóor ko ma dagg ginnaaw bi ma fekk ma xool ko nii rek muy jooy ma dem nag yow lan moo la dal mu ne ma ne dafa am ay xale yu mu dóor gisoo ñu ma xaañ xeer nii loolu dama kaa jooy ba suñu kër man damaa am yërmande man dara ñor ma lu dul jàkk néew du doole yi ak ay ndongoy daara yooyu rek moo ma ñor tey su ma amul dëgg maa ngi toog ni Sénégal TV di ko wax bu ma yàlla mooy dëgg loolu dong moo ma ñor kase. mu mel ni que ñoom dañoo social benn émission dawagul mais da ngay dégg seen wax dimbali rek moo nekk ci seen xel. waxtaan bu ni mel jàll boo nekkoon président de la république di jiite Sénégal yëpp comme fii Macky Sall toog tey. waaw fii président bi toog nii. bàyyi sa boobu bi waaw bu muy woowee loolu fi président bi nekk nii bu ma fi nekkoon du ma jiital ku bokk ci man. kon Alioune Sow dañ kaa wàccee ma foofu wala. non man daw yaa ma laaj ko sax waaw comme Karim Wade. waaw du ma jiital sax après ñu tëj ko rek comme ni ñu tëjee woon Karim Wade. bokk si man boo jiitalee ku bokk ci yow doo xam métier bi fi mu nekk da ngay tas pour nga xam méthode waa dëkk bi lu ñuy dund su ma doonoon président jiite réew mi loolu noonu laay def damay tas dem jël kii fii pour bu ko defee ñu xam ma xam li nekk métier bi dëkk bi di métti li ñuy yëg ma xam ko man kaa saafara lenn rek chaque jour sax loolu dafay bokk si li ma gën a xam ne moo ma metti nga ba bëgg a faj te fajwul loolu daf may metti moo tax chaque jour dama naan yàlla daf maa war a may. dina la may incha allah parce que bu baax la kii nee na doomi Jean Paul Diaz bi na ma tudd booy bi dëkk Barthélémy Diaz nee na sa mbokk yi dinañ leen tëj ñoom ñëpp si kaso bi bu jëlee réew mi baax. donc kay moo ko wax président Macky Sall. léegi yow Lac de Guiers ndax li nga xamante ne nii comment dirais-je encore fan la ñu toll ok du ma jël notan moo tax souvent ça m'arrive mais comme ñu ngi si émission tabou bon amul tabou noonu la fa demee boo dulee jël note lu mel ni daf lay dal da ngay fàtte souvent parce que xel aussi voilà loolu la est-ce que am nga loo xamante ne ni boo ko doon dolli ki nga xamante ne ni mooy ki lay seetaan lan nga koy dollee pour si man wala. si dans la vie en quelque sorte quoi loo koy conseil boo koy jox. waaw conseil bi mooy ñëpp laa koy jox ñëpp mu njëkkee ko aussi ci sama bopp
benn mooy nañ bàyyi di baatu ginnaaw gis nga loolu moom duñ ko bàyyi parce que da nga koy def. bu fekk léegi nga nekk si baatu kenn bu ñu la ko defee day neex. waaye bu ngeen toog dañuy waxtaan. waaw gis nga ku ci bàyyiwul ker gi fu mu jeexee nga watatu fekk ji waat ka sa jigéen ay wax de jigéen. ku ci bàyyiwul xeebuma jigéen ñi waaw. ker gi fu mu la fekk ba jeex ba ker gi jeex nga dem watatuwaat toppaat ker gi sa jour si kër la. nee na mbele coow la. coow la liggéey waaw. gis nga nit ki mi ngi dem di def dara yow le temps que ngay critiquer li muy def jugal nga def leneen moom bu defee indi nga def indi ju bu boobaa dina nekk benn def te ñu kii waat raxasaat xol yi. tàppewaat ko. lii dama koy wax famille bi waaw vas-y. famille yi tamit ñuy kii ñu bëggante man dama bëgg famille man dama fonk famille dama bëgg sama famille. aw ma dara mais sama famille ku xewle danga naan kii lan la lu ne laa leen di dimbali te du may si kii laa taxaw si sit laa nekk di wax te ñëpp ñuy seetaan man dama bëgg famille nañ leen fonkante jàppalante. waaw ndax dangaa riche wala dangaa ñàkk. non xam nga riche ñàkk ma ndax yàlla mayuma lépp nag waaye am na lu ma may te nag du ma bon fu ma taxaw di wax nañ ma déglu te nag fu ma fekkee gàcce faj ka waxuma luñ ma waxul wala lu ma wute mais lu ma fekkee gàcce dama koy faj. bu fekkee gàcce faj ko te ay kii rek lay jaay ay fer ak ay kii rek lay jaay war nañoo fi ñu jël xaalis da nga am mbokk mu riche benn mbokk boo xamante ne boo ñu ko waxee ñun Sénégal gépp ñu xam ne kii sa mbokk la koo xamante ne nii dafa siw nekk si gouvernement bi wala muy star am nga koo ñu mën a wax. non mais nag samay mbokk moom riche na mais man xaw ma seen richaay. parce que man. demoo si ñoom dikkuloo si. xalaatuma ko mën naa amal sama bopp rek kenn musi see taxaw ne Eva ñaan na mu 1000 francs amul wër ko ba mu daj te macha allah mais déedéet naa amal sama bopp man loolu moo ma neex. na amal boppam loolu mooy li nga xamante ne nii moom moo ko neex Eva mu mel ni ñu ngi bëgg egg si terme émission bi ci bandaw bi mu ngi bëree jeex est-ce que am na loo xamante ne nii bëggoon nga ma laaj la ba la jot ma la ko laaj. waaw presque laaj nga ma lépp de wax dëgg yàlla presque laaj nga ma lépp. est-ce que amuloo loo bëgg ñu dagg ko si émission bi. nañ dugal lépp. ñu ngi si émission amul taw. amul taw. bon mbokk internet yi nga xamante ne ni yéen a nekkoon si émission amul tabu di leen fàttali rek benn wax bu nga xamante ne ni wax bu am solo la jàpp naa ko mu wax ko ci biir waxam mu fàttali mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk bitim réew nañu gën a bàyyi xel fii si Sénégal richesse du li ñu foog ne moom mooy richesse ne loolu mooy richesse loolu de richesse am ay immeuble am ay château jël say doom andi leen fii yow nga nekk fële ñoom ñu nekk fii ñu màgg duñ la xàmmee bon bi la ñuy gën a xam ko yow nga tabax ay château dee bàyyi ko fi jaboot bi nga fi bàyyi woon tumuraanke parce que éduqué wu ñu leen nan la ñuy yore alal soxna boobu jël beneen góor dugal ko fa wala góor boobu jël beneen jigéen dugal ko fa pertement la jaboot. li nga wax noonu sax lu am solo nga wax may wax. muy waaw waxati nga lu am solo. may wax góor ñi jigéen ñi muy yaay ak papa yi nañu jéem a gis nga doom dafa ma sonn ci moom pour mu am nee nañ ban waajur moo gën a mën a jariñu ñu nekkan mu ne ki nga xam ne day sonn si doom mun na muy bëgg waajur bu sonn si doom tey di nga gis ñu bëri ñu tardé seen waajur moom moo leen ko ci moom moo leen ko yóbbu dañuy wax naa ko sa yaay tuur sa ñeex nga bëgg sa cere waajur yi nañuy sonnaat si seeni doom di xëccaat seeni doom taf leen si seen kaw bu boobaa day xam lu leen metti di nga gis koo xam ne dina solo def lépp amul yaay amu ko wala papa déedéet amu ko te day ka foore kon chaque jour may wax waajur yi ñu foog kiiwaat seen doom teewaat seen doom xëcc leen taf leen seen kaw dina am solo lu dina am solo mu ngi wax lu am solo mu ne ku sa yaay këpp sa ñeex nga mëq sa cere gis nga wéyjur su fekkente ne ni sa doom dafa metti nag
man damay yërëm parents yi nga xamante ne dañoo am ñaari soxna ba si ñeenti soxna. ban temps kañ ngay toog pour waxtaan ak say doom pour ñu xam la loolu daf may dama si posé wu toujours ay questions. parce que man damaa dund lu ni mel man dama dem bitim réew chaque 2 ans gënoo yàgg dinaa ñëwaat Sénégal mais sama doom yi ñeneen la ñuy gën a miin ñeneen la ñuy gën a communiquer ñeneen la ñuy gën a waxtaanal ñeneen la ñuy gën a xam ko man. waaw ala rawatina ki fa def ay 5 ans ñëwul ay 10 ans ay 7 ans 20 ans. gis nga loolu li nga wax ñi am ay ñaari jabar ñetti jabar ñeenti jabar dëgg dafa am ñaari wujj yoo xam nañu bu baax kii ay doomam dañoo am mais jugóowuñu maanaam daal mënuñu communiquer jàppal bàyyi dóor ak yooyu noonu la ñuy dund seen bopp dañuy fuuy kenn yaakaaru sa morom kenn kii waaw kay yooyu kii beneen wujj bi doomam amul mais doomam yi amuñu ñàkkuñu sax mais kii wuñu noonu mais dañoo juboo ñaar ñooñu kan moo ëpp sens si àdduna wax na lu am solo ñaar ñooñu kan moo ëpp sens si àdduna mu mel ni que alal ñu koy wut rek mais nañu xoolaat amin bi ak outil bi ak li ñu si bëgg ak pression yi ñuy teg nit ñi te tollooguñu si am ko da ngay jàng métier amaguloo loo xamante ne loo war a mën a defal sa yaay la ku baax la gis naa ko donc yaay mu ñalaatal ñëw tuuti rek elle est sur la bonne voie muy si yoon bi dafay jàng métier góor bu dëgër te amul dara ak góoy bu nooy ñëpp foo ne ko jaaral mu jaar ak am xaalis bu la si gënal. góor bu dëgër. dëgër bi lañ bëgg ñoom dëgëraay bee leen ñor. non ban xaalis bi boo yaakaaree na xaalis bi la dinañ am xaalis ñu bàyyi la fi di dem fële si gardien mi mu di leen ñamaan. da ngeen waaw ñoom xaalis bi itee leen ñoom na nga dëgër këj seen leen naa jaaral fii dugal fii génnal fii lan ngay tëjee. waaw lu may tëjee mooy maa ngi rafetlu bu baax invitation bi ndax am na loo xam ne tey mi woon sama xol dindi naa ko instant yi maa ngi nekk nii moo dëgg yàlla dem na instant yi maa ngi nekk maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di remercier internet Sénégal TV di jaajëfal suñu waa kër yëpp di ñaanal sama maam yàlla na moom tamit yàlla nu dund ba fekkee sama njariñ. saa yi boo ko waxee jooy. ndax sonn na def kii uma ko dara lekkul si sama njariñ dara. waaw mais mu ngi dund ba léegi kon maa ngi ñaanal lu mu dund rek yàlla na ko yàlla xeeb. waaw mi ngi noonu yàlla defal ko jàmm. ba bu dee benn fan sax ma teralee ko ñaanal sama nijaay ñaar ñooñu ñoo jàpp sama combat. te du ma leen fàtte sama nijaay ak sama maam ma ngi ñaanal di gërëm bi. saa ma ko bëggee jooyloo rek damay dugg si côté maamam parce que xam naa ne moom moo ko yar te xam na vraiment ne maamam bëgg na ko te dafa metti maam léeg-léeg dama ko wax sama goro yi waaw ma ne leen alors seen sët yi ni ngeen sonnee si ñoom te xam naa ne du ngeen fekkee seen njëriñ parce que ay xale lañu quoi te ñoom ñu ngi màgget ñi am na 75 ans ki am na 80 et quelque alors ndeysaan mu may metti lool parce que loolu dafay am mais yaa ngi dund mère baa ngi dund yàlla na fekkee seen njëriñ parce que bientôt rek du yàgg dara kon mbokk internet yi yéen a ngi woon si émission bu garaawa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh